ndax it adama mo jëk mais ki mu visé keneen la adama mo jëk mais ki sunu borom visé keneen la moy Muhammad. Muhammad nak dafa waxé wax bu traumatiser ñu bari te moy li mu wax ni kuntu nabiyyan wa adamu bayna al-ma'i wa at-tayr bi may nek yonent o ba sunu borom mu ngi wajal pour jëmbat adam mais liñ ci war dégg moo di nubuwaam donte moom ci aadama la jóge mais bi muy jot nubuwaam booba aadama ñëwagul bay juum kon nubuwaam dafa vierge yonent yi ci des bi ñuy ñëw di jot seen nubuwa fekk na aadama ñëw ba juum ba noppi kon seen nubuwa vierge loolo tax seen nubuwa mënul sax ndax ñàkk gi mu ñàkk virginité boobu nubuwa yonent bi nag virginité boobu moo tax yàlla moy ko mu passé époque yi ak temps yépp ba ila yowmi alqiyama mais lu tax mu njëkk jot nubuwa ba noppi mujjë nekk yonent parce que li ñu ko sédd bu njëkkoon na ñëw yonent yi rek yonent yi ñeeñ te bu ñu ñeeñee yépp yàqu ndax exception yi ko yàlla defal waaw exception yi moo di lu yonent masa préoccupé woo wala mu yitte woo ko mu di ca dox wala mu di ca wax wala mu di ca ñaan boromam yàlla xëy na jox ko yonent bi te laaju ko